daleen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV Sénégal ci seen actu du jour. kii di Barthélémy Dias ci lu réewu Sénégal nama dalal les Jeux olympiques de la jeunesse en 2026 daal dina ciy tàngoo ko kii di président Macky Sall. ci li ni mel lu ci kii di Barthélémy Dias xamle woon moom mooy que ne bu waa bitim réew tàmmoo réewu Sénégal plus précisément ville Dakar bugg faa organiser liñ dippee Jeux olympiques de la jeunesse ne loolee bu antoo autorité municipale yu nekk ci biir mairie ba ca Dakar dañ cee xar seen tànk tubéy dañoo def lépp bañ tànn ville Dakar ci kaw ville yu bëri. kii di Barthélémy Dias daal di wëyal ne waaye ginnaaw bañ tànnee ville Dakar ba mu des lenn lu dul organiser Jeux olympiques yooyee war a am ci réew mi di Sénégal kii di président Macky Sall moo ngi beru ak waa gouvernement bi di organiser ay réunion te du ci boole autorité municipale yooyee nga xam ne ñoom ñoo sabab ñu war a organiser Jeux olympiques de la jeunesse yooyee ci biir ville bu Dakar. ne kii di président Macky Sall nag ba muy amal li ni mel tegu ko ci dëgg waaye tamit tegu ko ci yoon te ne kii di président Macky Sall bis bu amalatee ab réunion interministérielle di wax ci organisation yu jëm ci Jeux olympiques de la jeunesse boobee ñu war a amal ci ville bu Dakar te boolewu ci autorités yi nga xam ne dañoo nekk ci mairie bu ci Dakar ne dina jël ab lettre daal di bind waa communauté internationale bu Jeux olympiques daal di leen di wax taxawaayu kii di président Macky Sall ci organisation jëmale ko ci Jeux olympiques boobee ñu nama amal ci réew mi di Sénégal. kii di Barthélémy Dias daal di wëyal ne organisation jëmale ci Jeux olympiques yooyee ñu war a amal ci ville Dakar daa war a daal di nekk lu leer transparent ba noppi daal di nekk lu inclusif. donc si li ni mel kii di président Macky Sall war see boddi autorités yi nga xam ne dañoo nekk ci biir mairie ba ca Dakar te ñooñee ñoom ñoo sabab lu tax ñu nam ma organiser Jeux olympiques yooyee ci réewu Sénégal. ginnaaw kii di Barthélémy Dias kii di Imam Dramé yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci taxawaayu ki ñu dippee juge Maham Diallo di doyen des juges ci li mu war a jébbalee permis de visite ngir ñu bëgg a gis kii di président Ousmane Sonko. ci li ni mel lu ci kii di Imam Dramé xamle woon moom mooy que ne kii di juge Maham Diallo di doyen des juges neewu fi lenn lu dul di tere nit ñi ngir ñu gis kii di président Ousmane Sonko ci di leen di bañ a jébbal ay permis de visite. ne moom ci wàllu boppam nu mu sàkkoo ab permis de visite kii di Maham Diallo daal di ko koy ngàntal ne noonee lañ ko ngàntalee kii di El Malick Ndiaye di secrétaire national à la communication ci biir parti bii di Pastef. ne noonee lañ ko ngàntalee kii di Mimi Touré di ancien premier ministre ci réew mi di Sénégal. ne noonee tamit lañ ko ngàntalee kii di Cheikh Thioro Mbacké di député biir assemblée nationale. ne noonee lañ ko ngàntalee ay autorités yu du jeex ci réew mi di Sénégal. te ne ba kii di juge Maham Diallo di amal li ni mel tegu ko ci dëgg waaye tamit tegu ko ci yoon ndax ne prisonnier bu def crime bu gën a mag ci àdduna bi ba kookee ñu condamné ko à mort kookee sax dafa war a jot ay visite ndax ne liñ dippee droit de visite loolee ab droit bu universel la bépp prisonnier da ko war a am. donc ne juge biñ dippee juge Maham Diallo di doyen des juges lu ko war moom mooy mu bàyyi ñi nga xam ne dañuy sàkku gis kii di président Ousmane Sonko mu bàyyi la ñu daal di koy gis si mu daal di leen di jébbal ay permis de visite ngir ñooñee daal di gisanteek kii di président Ousmane Sonko ca kaso bam nekk te muy Cap Manuel. ginnaaw kii di Imam Dramé ci biir conseil constitutionnel ci tirage au sort biñ fa namoon a amal ngir daal di tànn candidat yi jëmale ko ci parrainage am na ñetti mbir yu yees yu fa bàyyeekoo. si ñetti mbir yu yees yooyee bàyyeekoo biir conseil constitutionnel la bu si jiitu moom mooy que ne démb dañoo maye prolongation ngir candidat yi nga xam ne déposé wuñu woon seen dossier ngir ñooñee daal di ñëw déposé seen dossier biir conseil constitutionnel. loolee lu mu jur biir conseil constitutionnel moom mooy que ne nombre de candidats yi nga xam ne 79 lañu woon léegi daal di nañuy yokk ba romb 100 candidats yi nga xam ne ñoom ñoo déposé seen dossier biir conseil constitutionnel. ginnaaw loolee leneen lu yees daal di bàyyeekoo ci tirage boobee ñu waroon a amal biir conseil constitutionnel moom mooy que ne tey tombeek jeudi le 28 décembre lañu waroon a amal tirage boobee biir conseil constitutionnel la waaye li ni mel dañ ko daal di dàq ba suba tombeek vendredi le 29 décembre 2023. donc suba lañ nama daal di amal tirage biir conseil constitutionnel ngir daal di saytu candidat yi nga xam ne seen parrainage
baax na waaw wala déet ci biir conseil constitutionnel donc suba la dernière ligne droite ginnaaw loolee waa conseil constitutionnel dinañ génn daal di wax sénégalais yi candidat yi nga xam ne validé nañ ko ak candidat yi nga xam ne validé wuñu seen candidature pour élection présidentielle 2024 yi ñuy jëm. ginnaaw loolee tamit leneen lu yees lu bàyyeekoo ci tirage bi ñu war a amal biir conseil constitutionnel moom mooy que ne daal dinañ fay invité représentant wu parti bii di Pastef ne ñooñee mun nañoo daal di ñëw daal di teewee tirage boobee nga xam ne dinañ ko amal biir conseil constitutionnel. ci fàttaliku rek waa conseil constitutionnel dañoo wax que ne képp ku dossier motul kookee sa représentant duñ la invité nga daal di ñëw daal di teewee tirage boobee ñu war a amal biir conseil constitutionnel. ginnaaw loolee kii di El Malick Ndiaye di secrétaire national à la communication ci biir parti bii di Pastef yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci candidature kii di président Ousmane Sonko ci biir conseil constitutionnel waaye tamit yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu waa Pastef na ma amal le 30 décembre ci réew mi di Sénégal. si li ni mel ci candidature kii di président Ousmane Sonko lu si kii di El Malick Ndiaye xamale woon moom mooy que ne candidature boobee ginnaaw ba mu àggee biir conseil constitutionnel la 7 sages yañ fay fekk luñ def leen lu daal di koy valider ndax ne ñooñu dañuy éviter luñ dippee un précédent dangereux maanaam buñ bañee valider candidature kii di président Ousmane Sonko te loolee lu ko sabab moom mooy lu waa DGE ak lu ko waa caisse des dépôts et consignation ba ñu jébbal li nga xam ne yoon moom moo wax ñu daal di ko koy jébbal la mais buñ bañee valider candidature kii di président Ousmane Sonko si li ni mel la kon yeneen élection bu amaatee si réew mi di Sénégal la état bi day utiliser administration ñu woñ loxo candidat buñ bëgg a woñ loxooma te kon waa conseil constitutionnel dañuy obligé daal di valider li ni mel mais li ni mel moom moo sabab waa conseil constitutionnel ci candidature kii di président Ousmane Sonko dinañ ko valider ngir bañ a am luñ dippee un précédent dangereux. ginnaaw loolee kii di El Malick Ndiaye ne ci lu jëm ci le 30 décembre waa parti bii di Pastef jour boobee lañ daal di tànn ngir investir kii di président Ousmane Sonko daal di koy tabb mu nekk seen candidat bi nga xam ne moom moo leen di représenté ci élection présidentielle 2024 yi ñuy jëm mais si li ni mel nag dinañ ko amalee ci fiefu seen principal opposant bii di Amadou Ba mais dinañ dem ba Parcelles Assainies foofee lañ nama amal meeting d'investiture boobee jëmale ko ci kii di président Ousmane Sonko mais li ni mel dinañ ko amal ci terrain ACAPES ba nekk ca Parcelles Assainies à partir de 15h daal di boyal foofee ba mu boy. lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.